nag ñu ngi fii Parcelles ci open press hercule fas yéene waajal mbër mu daal di ñëw dugg seegul waaye incha allah léegi bu tey mu yegg si waaye ñu ngi ànd ak écrit bi def seen mouvement seen entraînement di waajal hercule daal di yegg si ñu taax rek tuuti rek incha allah hercule daal di dugg si ñu ngi fi Parcelles fas yéene leen war rek mouvement yi nga xam ne moom la gars yi de bu fas yéene waajalee seen mbër des tuuti rek mbër léegi mu dugg si ànd ak ay gaayam ànd ak ay mbokkam fas yéene jàkkaarloog waa presse bi kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax yenn gaay yi ñu ngi si open presse bi ci Pikine waaye ñun ñu ngi fi Parcelles nekkal fi presse bi kon nag gaay yi maa ngi leen di siyaare di leen bëggee bu baax a baax yëpp benn la maa ngi leen di bëggee bu baax di nuyu ñoom Seydina ñoom kër bu rafet ak ñëpp maa ngi leen di siyaare xam naa ñoom ñu ngi foofu si Boy Niang waaye ñu ngi fii hercule Parcelles Assainies nekkal fu gars yi rek defal leen ko en direct ngeen gis ko